nguur buy jeex dafay am ay signes yu koy wane te muy dëgg nag sax ba ci ay mbër yu demoon palais mu def polémique mais man de personnellement damaa gis ni xeetu tàggatoo sargal yooyu rek la woon non c'est pas méchant tey bu dee ahlu làmb mooy divertir population bi ba nga xam ni nit ci dinañ nelaw ba yandoor ba buy taw sax kenn du dégg dënn yi yoon la xanaa kon ci dernier moment yi njiitu réew mi woo leen ne leen gàcce ngaalaama yéen ku xool mars 2021 ak li ci topp nga xam ni làmb am na njëriñ làmb moo mën a dajale ay jeunes ay heure ñu toog di xaar ci naaj bi yéen a ngi imaginer bu jeunesse boobu joxoon gëdd réew mi ni mu joxee gëdd géew bi bref en tout cas man de ay tàggatoo laa fi gis wax dëgg yàlla kon boog na sa ngelaw neex monsieur le président li ma jaaxal kay mooy Sonko mi ñuy tegleel ay dossier affaire Barbi Sarr affaire Mame Mbaye Niang ndax réew mi dafa war a dugg ci guuta ndax benn xale bu jigéen nee na dañ koo sàkku ci li ko neexul te bu doon dëgg sax ñu ne waaw waaye yàlla ci boppam xam na que ni lii amul ba noppi fësal ko ba ñëpp xam ko benn groupe nit ngooñ ci rek ne faaw Sonko dem abattoir ndax réew mi dafa war a dugg ci guuta ak lépp lu ci mënti am ci alal bu nax saay ak i bakkan yu ci mën a rot génération future yi war see souffrir ndax lan benn doomu aadama bu ni moom deram moo ko gënal askanam moo tax may laaj Mame Mbaye Niang ndax bu nekkoon Maroc di nga doxalee nii